alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala seydina muhammad wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril aziim alhamdulillahi ala kulli xaalin wa shukruhu baada kulli ni'matin alhamdulillahi sama mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyoo jullit ak moromam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant yàlla nag beneen yoon moom mi ñu dajale waat ci jotaay yu sell yu tedd yi nga xam ne la may wax mooy sunu maam yi yéen ñii toog tey seen maam yi buñ ne woon cëpp fii du ngeen defaraat seen toogin ndax ku ne xam na ne ñu ngi ci waxtu semaine tey la alxames suba àjjuma ñëppay xëy liggéey waaye nag lu mu xat-xat fexe ngeen ba xam ne rek am na koo xam ne jar na ko ndax àdduna yépp ñu ngi koy màggal tey du niis rek boo demee Sénégal Porokhane nga fees del ba kenn amul foo taxaw embouteillage ba kenn mënu la ko wax waaye boo demee Asie boo demee Amérique boo ñëwee Europe dëkk bu ne ñu ngi ormal bés bi di ko teddal ngir lan sunu maam ju baax ji maam Jaara Buso yaayi Cheikh Ahmadou Bamba borom Porokhane jigéen ji am bésub màggal ñu am nag ay royuwaay yoo xam ne ñun jigéen ñi amuñu ngànt sëriñ bi ma ne cëpp ci bërëb bi sama xol dafa sedd ay maam Jaara Buso rek laa fekk ñu dangal toog ñëpp a ngi sëgg ci xasaayid bi ñii ngi yore téere yi ñii ngi yore seeni téléphone boo yurndoo rek alxuraan di nga ciy fekk wala xasaayid di nga ciy fekk jazakumullahu xayran waaye mënoon naa gën a feesati nag ak ay jigéen ndax bés bii bésub jigéen la ndax bi lislaam di laata ñëw lan moo nekkoon palaasu jigéen ci àdduna lan lañu lislaam indil ba may ñu maam yu baax yi tey bi lislaam di laata ñëw jigéen dañ ko daan donn comme ni ñuy donnee xar yeeg béy yi bu nit génnaat àdduna dañuy dajale ay soxnaam taxawal nit daan na donn ba donn yaayam sax jigéen façon coono bu ne daj na ko avant l'islam daan nga gis góor goo xam ne dana luye këram wala tabax këram jënd ay jigéen yu bari dugal fa ku ñëw fay ko xaalis dugg jëfandikoo génn te kenn du sañ a bañ kenn du wax mu metti woon lool ci jigéen ñi bi lislaam di laata ñëw bu jigéen ëmbee day tiit fitam day dem ay bokkam seen fit dem bu waree yeweeku dañuy gas pax bu dee góor la ñu seppi daal di sang ba mu set daal di lëmas baay bi daal di tusngalu sol mantoom dem ca penc ma bu ne sama jabar yeweeku na kenn du ko laaj lu mu am ndax xam nañ ne doom bu góor la waaye buy jigéen luñ ciy def fa mu ne ca pax ma foofa lañ koy suul ak ay yuuxoom ba mu set wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat yàlla nee na subhanahu wa taala doom yooyu ñu daan suul te ñuy dund danañ leen musa laaj lan ngeen defoon ba ñu rey leen bi lislaam di laata ñëw ci diine bouddhisme ñoom jigéen amul woon droit laal seen téere yi ñoom yi nga xam ne ñoom moom lañu fonk di ko jaamoo yàlla
jigéen waru faa dugg sa kaar ne dafay spirituellement sax amul droit dugg ci. boo ñëwee ci diina kayit yi nag moom ñooñu moom defe woon nañ ne ku jaxasoog jigéen rek yàqu nga. jamonoy yahudiya jigéen am mbaax ak ñàkk am mbaax ci yem dañuy nekk ci kawam rek. diine bi nga xam ne moo ci topp ñoom bu jigéen gisaan mbaax dañ lay génnee kër gi feneen ngay ne ba ngay pare nga soog a dugg si duñ lekk looy togg duñ la jege. lislaam moo ñëw yëkkati jigéen goreel ko yëkkati dara jaam ba dendale ko ak góor ba mu xam ne lépp lu yàlla sant góor bu ko defee am ci tiyaaba bu ko jigéen defee am ci tiyaaba. alquran ñëw naan inna al muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaani wal mutakat ba fukki mbir yoo xam ne ni ci yàlla tuddee góor rek tudd na ca jigéen. tuddkati yàlla yi yàlla tudd na leen tudd ci jigéen ñi. taxawkat yi guddi yi naafilakat yi ba mu ci tuddee góor ñi tudd na ci jigéen ñi. lépp loo xam ne rek góor a nga koy def di ci am yiw bu ko jigéen defee yiw bu toll noonu lañ cee am. duñ wax ne kat góor bindal nañ ko 40 jigéen 20 déedéet 40 lay doon wala 100 lay doon. parce que jigéen lu jar ormal la. ñu ngi ko tàmbalee ci sunu maam Hawa alayhi salaatu wassalaam. sunu maam Hawa bu duloon moom tey duñ fi nekk. ku ne xam na fa mu jaar ak sunu maam Adama ba ñu teew fii tey. waaye nañu ñëw ci jigéen ñu baax ñi fi jaaroon. nga ñëw ci ku mel ni sunu yaay Asiyatu mi nga xam ne moo taamu won paleem bi won alalab or baag jamaa yépp mu won ko gannaaw jublu sunu boroom tey sunu yaay jooju yal nañu yàlla doolee taaj ci barke. te booba day gëm yàlla yombul metti na rawatina nag day sëyat ku mel ni Firawna ku mel ni sunu yaay Mariama man dama ne turi Mariama lu jara yërundu la ndax Sayyidatuna Mariama ba ko ay waajuram juree joxe ko ca temple ba mu ne fa di jaamu yàlla wéetal na boromam ba yàlla may ko doom ju mel ni Seydina Isa alayhi salaatu wassalaam. te bokk na ci jigéen ñi yàlla tudd ci alxuraan ba defal ko sax benn suurat boobu rek mooy suuratu jigéen boo xam ne mu ngi ci biir alxuraan muy suuratu Maryam. kon jigéen lu am solo la. ñu ñëw ci sunu yaay ju baax ju tedd yi nga xam ne tey moo ñu uufaloon sallallahu alayhi wa sallam mu yaa Xadijatu radiyallahu taala anha ca mbaax ga ca ngor ga ca tabe ga ca seetlu ga jëlal ñu sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam à 25 ans mu jël ko nekk ak moom def boppam muy soxnaam uuf ko wéttali ko jàppale ko ci mission bi jox ko alalam jox ko dooleem jox ko temps lépp bu yonent ñëwaan ak tiitaangeem di rëpp yi ngeen di gis yëpp ci alxuraan yëpp yaa ayyuhal muzammilu yaa ayyuhal mudassiru yëpp kan lay waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te kan moo njëkk a feeñal nubuwatu googu sunu yaay Xadijatu radiyallahu taala anha ndax ku ne xam na ni jigéen bu jàqee rek daw utali seetkat ñun kat yàllaa ñu ko nattoo ca lañ ko wax ne kii kat ki ñuy wër ci jamono moo nekk nii ca gént ya mu géntoon nag ne yonent bi ne gis na weer wi tàbbi ci diggante ñaari tànkam yi loola déjà mu ngi ko doon seetlu xam ne moom itamit am na mission bu koy xaar ci mission boobu la nekk
ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak moom juróom-benni bant. xam nga jigéen ju am 40 ans nga ëlbatiku ànd ak moom ba mu am juróom-benni bant. juróom-benni bant yooyu ñaari góor la ak ñeenti jigéen, kon njaboot bi jigéen sax ñoo ëppoon ci njabooti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te yonent denc na ci soxna yi si tedd yi, waaye amoon na ay doomi jigéen yi tamit te ñoo ëppoon ci njabootam. ñu dellu si ci sunu yaay Fatimatu bintu Rasul di doomi yonent, di koo xam ne moo judd ci jamono yi nubuwatu, am lu kenn amul. dee nañu li jigéen di gis sax muy mbaax daawu ko gis, moo tax doomam yi jege ñante woon lool. Ousseynou ak Assane ñu foog ne ay seex lañ, fekk na mag ak rakk lañ. te du ñaar yooyu rek la am, amoon na yeneen ñaar yu jigéen itam. waaye pour wan la rek ne fi yàlla teg jigéen, Sayyidatuna Fatima yàlla dénkoon na ko xutbaaniyatul husna ci jamonoom gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, diggante juróom-benn weer yim dund gannaaw baayam, moom la ko yàlla dénkoon. kon loolu yi tamit teraanga la bu yàlla defal jigéen. ñëw ci sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha mi nga xam ne yonent bi da daan wax ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam-xam buñ ko boole woon yëpp xaaj ko ci digg bi, mu ne ut leen genn wàll gi ci jigéen jële bu gàtt bu xonq gay muy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha. da daan atte comme avocat, da daan faj comme médecin, da daan jàngale comme enseignante, boole koog nag toppatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon li waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlale naa yaayam ju tedd ji nga xam ne mooy soxna Aminatu. damay wax ne turi Aminatu fu mu jóge ci amin. kon Amina yàlla daf ko wóolu, kon jigéen yàlla daf ko wóolu moo tax mu dénk ko. jigéen mooy magasin bi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala waajal pour doom aadama yi di ci jaar di gane si àdduna. jigéen ñu ne mooy lan? mooy ji li gën. damay wax toujours ma ne làkk olof bu doon yàlla am na làkk dama naan mooy làkkam, mooy ndax olof mooy alif, bindal alif bind olof rek benn la. waaye olof lu mu léeb rek fa tabarakallah maarifatu billah la. kon nag ñu dolli sant yàlla ci ñun ñi nga xam ne yàlla boole nañu ci askan woowu. ñu ñëw ci yaayi sunu yaayu tedd yi, yaayu Seydina Cheikh Ahmada Tijaani radiyallahu taala anha. ñu ñëw ci yaayi Cheikh na Cheikh Umar Foutiyu yaa Adama Aïcha. kooku itam kéemtaan la ci kéemtaan yi, ndax it sunu yaay jooju dem na ba fanaan ci waañ ngir benn néeg moo am ci kër gi, te borom këram may nañ ko soxna te war naa wàccee séet bi, te benn néega fi na benn lala fi am. mu ne ko jëlal sama néeg bi ak sama lal bi nga wàccee fi sa séet bi. moom mu dem fanaani ca waañ wa, te booba mu ngi ëmb sang bu tedd boobu. tey ñun jigéen dañoo bari mbóot yu yàlla def ci ñun, waaye ku ko def rek gis ko. seede yàlla. sëriñ bi jógee foofu ñu ñëw ci sunu maam ji tedd ji nga xam ne moo ñu fi boole tey, borom màggal gi. dund fi lu dul fanweeri at ak ñett, 33 ans, 1833 ba 1866, muy 33 ans. soxna su tedd soosu liggéey na fi liggéey boo xam ne dañu foog ne am na fi téeméeri at. xoolal gunge bi mu gunge ku tedd ki ba tey àdduna yépp nangul ko yooni murit. te it ñu xam ne murit mooy lan? mooy ki laxas jëm ci boromam. kon ñun ñëpp ay murit lañ, ndax ñun ñëpp dañoo laxas jëm ci yàlla.
damay wax xale yi toujours ma leen tariqa mooy lan tariqa mooy yoon tarix mooy yoon nag dafa am yooni mouridisme yooni xaadiriya yooni tijaniya yooni nashtabandiya yooni chaziliya du jeex yoon yi bëri na waaye yoon yëpp fan la jëm ci yàlla subhanahu wa taala kon li am solo mooy ñun jigéen ñi ñu xool ban rôle lañ am ci société bi ban rôle lañ am ci góor ñu baax ñooñu nga xam ne yàlla bu leen di yebal ñuy ñëw da leen di tànnal waajur kenn ku ci ne rek boo duggee ca biir da nga gis ne waajuram am na melokaan mu mel woo xam ne ci dëkkandoo ak boroomam waajal digganteem ak boroomam rafetal digganteem ak boroomam ak moroomam da nga xam ne bu ko yàlla di jox lu baax ku nekk danaan lii jomb ko kon bés bi sunu bés la ñun jigéen ñi sunu maam ji tedd ji tey liggéey ba mu liggéey yal boroomam ak liggéey ba mu liggéeyal sangam bu tedd ba duma leen nettali sàkket ga ndax ñépp xam nañ ko waaye nag di leen xamal ne rek buntu yi moom tëjuwul buntu nubuwatu moom tëju na waaye wilaayatu tëjoogul ñun ñoo ci des rek léeg-léeg nag ñu góorgóorlu ba jur waliw waaye léeg-léeg rek seytaane dab ñu ba ñu rocci liif ga yal nañ ci yàlla musal nañu gën a góorgóorlu sunu maam yu baax yooyu da ñëw ci maam Astu Jànq yaay Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne tey boo demee ñu ngi nettali ci xissa melokaan wam meloon digganteem ak boroom këram ci ormal ko ci respecté ko ci bañ lu ko naqari ak di def ni sang bu tedd bi maam Jaara daan def di jël ay takkaayam di jël ay sëri dënkam di ko jaay di ko joxe ngir ñu di ko toggal ñam taalibe yi ak góor gi sëriñ bi ci boppam pour mu mun a xol bi neex mu mun a am mbégte ci moom ndax mu mun koo ñaanal mag ñi dañ daan jël lu rëy jox ko seeni doom demal ci sa papa mu ñaanal la doom boo ko bëggee danga koy dimbale mu am barke te barke nag baay la waaw dégg naa mag mu baax muy waxtaan mu ne boo déggee ñu ne bayre mooy baay ree sa baay ree rek nga am bayre boo jublu rek xol yi sedd ci yow yal nañu ko yàlla defal bu ma sañoon jigéen ñi dinañ fees fii tey ndax bés bi bésu jigéen ñi la ndax ñooy missionnaire yu mag yi ñooy doxal société bi bu jigéen ñi baaxee société bi won ñu ko waaye bu jigéen ñi safaanoo it société bi won ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn jigéen bu baaxee mun naa defar junney góor waaye benn jigéen it bu yàqoo safaan ba mun naa am yal nañ ci yàlla musal te benn jigéen bu baax boobu tey moo waral waxuma la ay millions waaye ay milliards góor tey defaru ci société bi moo tax nag lu jara bàyyi xel la nañ leen gën a góorgóorlu ci sunu bopp xam ne yàlla moo ñu wóolu moo ñu dénk ñooy ëmb juróom-ñeenti weer nee nañ biiri jigéen mooy magasin bi yàlla di defaree doomu aadama ñu ne dënnu jigéen mooy dund bi yàlla di dundalee doomu aadama ci fanam yu njëkk ñu ne tànk jigéen ndeysaan mooy fi muy teg doom ji di ko foyee di ko yar di ko jàngal lu baax jigéen góor goo fi gis ñu koy tudd rek yaay ju baax nga ci gannaawam liggéeyal na ko liggéey boo xam ne bu ñu ne reer bi pare na dañ naan ka toggoon reer ba da fekkeewul reer bi xam nga maam Jaara fekkeewul reer bii reer yu neex yi ca Touba bernde ya maam Jaara fekkeewu ko waaye moo ko liggéey kon lu jara bàyyi xel la benn liggéey bu rafet rek boo xam ne yàlla gërëm na ko mun naa defar àdduna ak li ci biir
sama sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass nga xam ne moom dafa mët ci lu ne nee na yéen jigéen ñi yéenay sunu yaay ñun góor ñi ci njaboot gi lañ bokk dee leen ñu muñal te di ñu jàppale loolu rek mooy kër. kon bésu tey bii ñu ngi ñaan sama njaboot bu jigéen gi yàlla defal leen jàmm saxal leen ci seen mission waaye ñu xam aussi mission bi nga xam ne mu ngi ci seen kanam fonk sa borom kër jox ko cër jox ko respect dafa am solo ci kër gi ndax gis nga gune gi yaay ji moo koy yar ndax yaay lañ ne woon toogal ci kër gi yar bàyyi lañ ne woon demal uti indi lu dundal kër gi waaye nag yaay li muy jàngal doomam ci biir kër gi loolu la doom ji di tari bu génnee ci biti kon ñu gën a góorgóorlu ahlan Cheikh Séni Ndiaye ñu gën a góorgóorlu ci loolu xam ne liggéey la boo xam ne du liggéey bu yomb damay wax ne doom dina judd am nu mu mel ci boromam am mission bu ko yàlla jox am may gu def ci moom waaye waajur dana dem ba yàq mission boobu lan moo koy waral dangay jël sa doom sang ko ba pare bàyyi ko dum nam juddoo woon na ko dawal ca néeg ba doo ko sax observé bu dee fii sax tane na ndax fii ay appartement la waaye bu dee ci sunu réew yële moom dangay gis gune gi ñu sangee ko ca duus bale mu daw traversé ëtt bi yépp def yaramu neen naka yaayam juree woon loolu day tax xale bi moralement du am jom te loolu lu jara moytu la doom ba mu juddoo rek nga ko commencé di nëbbal ay mbóotam léeg-léeg nga ne tey de nangam la wax fekk na déedéet du waroo woon nettali loola sunu maam yu baax yi daawuñ ko def dañ daan mbóotal li ñu am daan nga jur doom sax mu jóg toog wax ak yow façon bu ne dangay jur doom mu ñëw indiwaale mbubb te doo ko wax dangay xam ne kii am na lu yàlla def ci moom kon jigéen mbóot mi ko yàlla jox foog mu xam ne société bi jigéen ñi la bu jigéen ñi baaxee société bi wan ñu ko waaye bu jigéen ñi safaanoo it société bi wan ñu ko rek nañu góorgóorlu xam ne li ñuy jur ci néeg yi mooy dox ci ëtt bi mooy daw ci mbedd mi xoolal image yi rek parce que liñ la yore ci biir kër gi boo génnee lool rek ngay wone balaa sa xol bi gën a jeex rek nga dugg ci benn car rapide wala benn oto boo xam ne lañuy wax ak nañuy comporté woo da lay wóor ne kii bu doon yaayam di ko jur sax nii lay def ak moom ngir lan yar dafa am solo ci ni te jigéen mooy jur mooy yar moo tax mission jigéen metti rawatina nag jigéenu Europe wala Amérique foofu amul mindaan lépp yéen a koy defal seen bopp xanaa machine yi leen di jàppale waaye du tere bu ngeen xëyee di ngeen daw uti lu ngeen jàppalee borom kër gi ci kër gi te bu ngeen dellu see di ngeen fexe it ba borom kër gi regg naan ataaya féex njaboot gi féex te loolu yëpp kan la mission jigéen ñi la ba àdduna sosoo ba tey jigéen mooy dundal góor ba àdduna sosoo ba tey espèce boo fi gis jigéen ña ñooy dundal espèce booba itam kon ñu xam ne mission jigéen dafa rëy dafa yaatu ñu ñaan yàlla ñu boole fii tey sunu maam ju baax jooju tey di maam Jaara bu somi ci Poroxaan yàlla nañu yàlla doolee taaj ci barkeem
ndax wax dëgg yàlla liggéey na liggéey boo xam ne ci maandu teem ci njàmburam ci wilaayatoom ci jóg guddi di naafila ci ñaanal njabootam waaye itamit xiir njabootam ci jaamu yàlla góor ñi itam am nañ ci responsabilité bu ñu wàccatee nañ toog ci kër gi di jiite njaboot gi di leen jàngal julli ci kër gi ndax mun nañu wàcc dem jubal jàkka ja mais kan mooy jiite xale yi ci kër gi yaa jànki waañ wi mu ngi ci raxas mi mu ngi ci lii mu ngi ci lële dana xaw a defe ci moom kon am na loo xam ne itam seen rôle la te ngeen jéggal ma itam yéenay sunuy wayjur yu góor waaye dafa am yoo xam ne góor moo ko war a jàngal doomam bu góor dama koy wax souvent xam nga sa doom bu góor am na nu muy toll war nga ko oo jàngal ko suy tuur ndox naka la war a comporté woo su paree naka la war a def ba ferlu comportement yooyu yaay mënu ko jàngal doomam mën na jàngal doomam bu jigéen bu dee gis nga mbaax nii nga war a defee ak nii mais bàyyi mooy jàngal doomam bu góor nii nga war a defee ak nii loolu tamit rôle la boo xam ne fokk bàyyi di ci bàyyi xel ku ci am bul bàyyi am nga nijaay wala am nga sa mbokkum bàyyi moo xam ne dana la jege-jege boo xam ne xëy na dana mun a àgg ak yow foofu di leen wax ne maa ngi jéggalu ci guddal bi ndax xam nañ ne waxtu yi moom dangeen ko programmé woon di gërëm ñëpp nag di sant président Serigne Mourtala sëñ Moustapha ak sëñ Mourtala ñu ngi leen di gërëm di leen sant ak daayira bi nag daayira Manazil Touba Nice ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci confiance bi ngeen am ci ñun sunu doom yi jigéen yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant seen teewaay waaye di leen wax ne ñun kontaan nañ ci yéen parce que ba ñu ñëwee nañ leen fekkee sedd na xol yal na yàlla gën leen ci saxal te may leen seen càkkutéef te yal na leen yàlla def ñu ko ñun ñëpp ñuy ay maam Jaara Buso ba lépp lu ñu jur yàlla def ci barke yaa rabbi muñ rek jéggalu jéggale ak jëllale ñett yi mooy samp kër jéggalu boo juumee nga jéggale dañ laa tooñ waaye jéggaleen bu fi nekk di xëcc rek di xëcc muy gën di metti ba yegg tribunal jar ko jéggaleel jëllaleel loo xam ne boo ko waxee tey kër gi tas nga jëllale ko muñ ko te yàlla tax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi ànd ak sama doom JB Gayu dem na Touba ñaari yoon ku bëgg maam borom Touba la moom itam këram laa nekk itam wax dëgg yàlla booba ba tey invité woon na fi sax daayira bi pour ñu ñëw foofu waaye bi ma gisee ne ñëw bi compliqué na man maa mujj ñëw fii ak teewee ci seen jotaay bi ñu doon def ci Taïba Niassène gi moom itamit maa ngi koy gërëm di ko sant. Tu peux saluer le daïra qui est là, si tu veux. Ouais. Bonsoir à tous, merci pour votre accueil. Très honoré d'être parmi vous tous. Ce que j'ai pu apprendre aujourd'hui, c'est que Mame Diarra Bousso, c'était vraiment une grande dame, même si sa vie s'est finie assez rapidement. Mais ce que j'aime bien dans son histoire, c'est que elle a montré la voie par l'exemple. C'est ce qu'on peut tous faire. Et les gens ne sont pas avares en compliments. Ils devraient plutôt miser sur le comportement. Et pas pour vous flatter, mais c'est ce que j'ai découvert avec les Mourides, les Niassènes. Des gens qui ont une spiritualité très profonde, mais qui ne donnent pas de conseils. Et je me suis toujours demandé pourquoi. Quand j'ai compris un jour, j'ai dit voilà la grandeur de l'âme. Les gens font un travail sur eux très profond. Ils sont tellement préoccupés
par le travail que chacun fait sur soi, qui se disent le conseil, c'est l'exemple. Et je pense que Serigne Touba, quand il parle de sa mère, la seule chose qu'il se souvient, c'est l'exemple qu'elle a montré, la voix, le comportement. Et c'est vrai que c'est ce que les enfants retiennent de chacun d'entre nous. C'est pas ce qu'on leur dit, mais c'est ce qu'on fait. Et un dernier mot sur vos communautés mourides Niassène. J'admire cette fraternité que vous avez. Et si je puis dire, je suis allé à Touba il y a à peu près 15 ans. J'ai découvert la communauté mouride et sénégalaise globalement. Ce que j'ai vraiment appris à voir, c'est cet amour et ce respect, et aussi cette pudeur. Où, que ce soit mouride ou Niassène, tout le monde veut édifier l'autre, dire que l'autre est bien, que l'autre est généreux. Tout le monde veut se laisser la place. Et comme je disais à mon frère là-bas, c'est vrai que dans la société, beaucoup de gens le disent. Même être musulman, on est tous musulmans. Mais quand il faut le prouver, les gens ne sont pas toujours au rendez-vous. Mais chez les Niassène et les Mourides, on peut voir que tout le monde tend l'oreille. On écoute son cher, on écoute aussi les autres chers. On les valorise, on les respecte, on les aime. Et je pense que c'est ça être croyant. C'est accepter qu'on n'a pas le savoir en nous et qu'on peut apprendre de tout le monde. Surtout des anciens qui connaissent les choses. J'ai perdu mes parents très jeunes, les deux. Et c'est vrai que grâce à la communauté sénégalaise, j'ai appris énormément de choses que je n'ai pas pu apprendre pendant mon enfance. Et je ne serai jamais assez reconnaissant de tout ça. Donc, merci maman qui est là, qui m'a beaucoup enseigné énormément de choses. Il m'a traité comme un fils depuis le début. Il m'a accueilli dans sa maison au Sénégal. Dieu. Merci. Alhamdulillah.